bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. dama bëggoon ñu génne les mots clés de son discours. bi ci njëkk nañu jàpp ne ba fii ñuy wax ak yéen ci làkk bi nga xam ne moom la doon làkk démb di ci wax ak Mélenchon. tudd ci baat boobule di homosexuel. phénomène la ko tuddee. ma sampati man laaj. lu tax àggul ci baat boobu dem ci. Mélenchon ba muy jël discours xaw ma ndax déglu ngeen comme déet. jaaru par 4 chemins. ba pare avouer ses responsabilités prendre ses responsabilités yépp nag. ne man bokk naa ci ñi njëkk a dugal ab bataaxal. ci parlement français ngir ñu daganal li nga xam ne moom mooy sëy entre góor ak góor ak li nga xamante ne mooy góor guy jëfandikoo góor ak jigéen. moom loolu la wax ci ay kàddu yu leer. te bu sañoon mu law ci àdduna bi yépp làqu lu ki jaarul ci 4 semaines tuddeewu ko phénomène wala neneen. ñun suñu waa ji bi mu jëlee kàddu nangu cee jaaraat tuddee ko phénomène loolu moom mooy première chose bi nga xam ne jàngat nañ na baatu góor jigéen. ma ne nasaraan la doon làkk. ki mu doon répondre nasaraan la ba muy wax waxul ci kàddub nasaraan li ma wax kañ leer na. baatu góor jigéen ñu koy wax homosexuel. léegi lu tax ba mu ko waree wax di wax baatu olof bi ku mu doon waxal ak ñan la bëggul ñu xam li muy wax question lay laaj ku ci am tontu mu tontu ma looloy lu tax mu duppee ko phénomène nanguwul tudd baat ba mu leer looloy beneen bi mooy il n'y a jamais eu de persécution. loolu benn la damaa bëgg ñu jàpp boobu mu ne musul am fii buñ ko tekkee ci tubaab yéen a ma gën a dégg tubaab buñ ko tekkee ci wolof musul am fii kuñ ci buntu xataal wala kuñ ci def naka sudul noonu fii ci réew mi ab góor jigéen mu teg si ne nanguwuñu ko waaye toléré nañ ko ce n'est pas accepté mais toléré moo taamu fii ci Sénégal mu ne kenn musu leen fee bundu xatal nanguwuñu ko waaye kii nañ ko daal waaw toléré nañ ko loolu la wax balaa may ñëw ci ñetteelu moo clé yi on le gère à notre façon loolu dinaa ci ñëw mais damaa bëgg ñu taxaw si ne musuñu leen fee bundu xataal ak toléré nañ ko fi ma samp ay laaj damay commencer fële ca Kaolack 6 octobre 2023 ab góor jigéen la ñu dépouillé taal ko waa kenn musu leen fee bundu xataal te toléré nañ ko looloy tolérance Kaolack ñu jógee Kaolack ñu dem ci scandale mariage gay bi fi amoon février 2008 mbaaw ñu jàpp fa 9 góor jigéen en 2008 ba tey 2 février 2008 l'histoire de Pape Mbaye fajar teel police yee ko néegam 1 an après ci la defee exil ba tey Ousmane Sonko nee na kenn bundu xataalu leen fi te ñun toléré nañ ko ma jóge foofu 17 mai 2022 biennale bi fi amoon ca marché HLM ab américain bu ñëwoon ci biennale de Dakar 17 mai 2022 bi mu ñëwee dañu ko jàpp ne moom boroom ñaari tur yi la ca na mu soloo woon ñu duma ko ba muy bëgg a dee après la ñuy doog a xam ne sax du woon loolu maanaam da koo xawoon a nuru rek la mu daj keroog mburu daju ko ci taal ba tey Ousmane Sonko nee na fii kenn musu leen fi persécuté ba pare toléré nañ ko fi reportage bi nga xam ne AFP da koo defoon 29 juillet 2022 li tax may joxe ay date parce que fii mii dafa bëri ak yaakaar ne on a quelque chose contre une personne le 29 juillet 2022 AFP moo def benn reportage bu mag def ci ay jàngat am ay borom ñaari tur yu dëkk ci réew mi bu ñu interroger am kenn ku ci tudd Abdou joxe tur joxe sant mu ne moom fii nekk fi góor jigéen lenn rek la ci am mooy solution mooy làqatu ndax soit dinañ la dóor ba ngay bëgg a dee wala dinañ la jàpp yóbbu la police moo tax moom sañu fee sax génn di doxantu ci réew moom ba tey Ousmane Sonko nee na ils sont tolérés que kenn musu leen fee persécuté waa lii lépp Sénégal la xewee lépp a ngi disponible ci internet bi wala ci ay journaux yu fi génnoon suñu premier ministre taxaw démb devant Mélenchon bëgg koo gëmloo ne fii góor jigéen toléré nañ ko fi te kenn musu leen fee def naka sudul noonu waa ma leen di laaj loolu lan lañ ci déggee lan lañ ci war a jàngate ak lan lañ ci war a jàpp ci discours bi ak pays ci wuute gi ak woroo gi différence bi bëri lool man nag li ma ci gën a metti mooy bi Mélenchon di doog a yegsi gën a metti mooy bi Mélenchon di doog a yegsi ci premier
point de presse bi ñu def. speaker bi di ko présenter mu woo ko préciser ne nekk fa en tant que premier ministre bi muy tijji mu waxaat ko leeral ko chef de parti bi moo fi ñëw di dalal Mélenchon loolu la wax. démb speaker bi defaat ko mu rectifier waat waa di jël parole tu parles au nom du Sénégal moom bu waxoon ne waa Pastef persécuté wuñu leen ba pare toléré nañ fi góor jigéen man awma ci problème parce que moom waxoon na depuis le début ne toogu fa en tant que premier ministre mais pourquoi tu prends la parole au nom de tous les Sénégalais naan fii ci Sénégal ñun ñoo ko yóbbante ñun Ouzin bu fekkee yéen a ko yóbbante bu ma dit kan moo ko yóbbante démb pour mu war a taxaw wax au nom du Sénégal naan toléré nañ ko fekk musul ñu leen fay percuter on va le gérer à notre façon en tout cas moom moo waxoon ne du premier ministre ba tey ay waxam waxaguma de ay waxam laay wax moo ne woon du premier ministre bi moo fay wax. du premier ministre bi moo fa jël kaddu. du programme mu état programme mu parti la buñ naan Pastef waa léegi bu fekkee waa Pastef nag ñoo ko toléré te waa Pastef musuñu fi persécuter góor jigéen falilaahi alhamdu seen yëfi parti la sama yoon nekku ci aw ma ca carte membre bokk ma ci mais nag wax au nom du Sénégal nag dañuy wax ak moom c'est quoi le deal lan mooy projet wu lii lépp. lan mooy projet bi nañ ñu ko leeralal dalal fi Jean-Luc Mélenchon lan mooy njeexital li ci pour askan wi lan yéen ñii ñëpp bëgg naa nag bu ngeen paree tey danga may ma laaj ngeen wax ma kenn ku nekk ci yéen Jean-Luc Mélenchon ak Ousmane Sonko lañ fa wax yëpp lan moo ciy njariñu Sénégal maam lan la ci Sénégal mën a am lu toll ni ab njariñ bu toll ni bën bënu puso ngeen wax ma ko. ñu war ko jël nag yóbbu ko ci daara ji gën a mag aveniru dëkk bi yaakaaru dëkk bi. fi nga xamante ne xale yi ca primaire sa lycée fa la ñuy rêvé ñëw démb ñoo toog di seetaan ab góor jigéen di wax ñu koy tàccu di wax ne moom di bàkkoo ne moom tàccu yi ñun ñëpp dégg nañ ko c'est des faits mu wax ne moom moo njëkk a xeex pour daganal loolu foofee ca dëkk ba mu dëkk suñuy étudiant di tàcc ñaaray mën a ne nag soit dégguñu français ñu xam ne kon njàng mi lajj na parce que c'était un français vraiment terre à terre wala soit dañ cee ànd loolu it bëgg naa ñu expliquer ma bu fekkee dégguñu français moo tax ñu doon tàccu li Mélenchon doon wax war nañoo xoolaat université su fekkee dégg nañ li mu wax ba pare tàcc ko war nañoo tiit saal ba ay góor a fa ëppoon war nañoo tiit kon léegi nag Sénégal a ngi nii kumba am ndey kumba amul ndey président bi fi jóge fu ne la ñu jaar diaboliser ko ci àdduna ne dafay bëgg a daganal góor jigéen waa sàmm jikko yi démb xanaa nekkoo leen fi woon sama maam Makhtar Gueye sama xarit bu baax bi anamu. Ababacar Mbuub sama xarit la ma gëm ko xam ne nit ku dëggu la. Oustaz Makhtar Sarr de démb gis naa postam ma koy rafetlu lool ak courage bi mu ci àndal. donte maa ngi commencé dégg ci commentaire yi muy dégg lu ne kontaan naa ci taxawaayam ndax démb gën na maa firnde ne moom taxawaayu l'islam rek ko ñor ñaawlu na ko te wax na ca lam ca gëm te ñun ñëpp yaakaar naa li ñu doon xaar mooy mu xool Macron yeux dans les yeux. comme liñ ñu yàgg wax ñu nag ay France bu ñu toogee di wax dañuy wax en tant que nawle mu xamal ko ne fii nii loolu du fi am du fi mës a am te nag dañ koy criminaliser comme ni mu ko daan waxee avant. mosu cee tergiversé ay débat am yu mu mës a jaar yëpp lu mu doon wax bés bu ma toogee li may njëkk a def mooy ñu criminaliser moonte góor jigéen 1968 lañ ko criminaliser Sénégal de. Macky Sall ba ñu ñëwee di ko fi waxaat sax mu ne lii am na fi moom bokkoon na ci ñu dal ci kaw ne dañ ko war a gën a sévéral on doit rendre cette loi plus sévère. loolu nekkoon ay kàddoom ne pourquoi Macky Sall di làqatu ci bu 960 bi te changé waat na fi ay loi ci diggante bi gën leen a fortifier bii nañ ko gën a fortifier mais waaw bi mu ñëwee ba léegi démb ba ci discours bi ba pare wax leen ma fan ngeen dégg mu wax ne loi bi dinañ ko teg dinañ ko sévérer te moom dina fexe ñu criminaliser ko su amee benn phrase bu wax loolu ngeen wax na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.